ndax lu tax ma wax loolu mooy day bokk ci ëllëg ci yi nga xam ne nit da koy jéetal fañ jëm mooy woo jullit ñi ba ñëw loola ni doyee nga ne dama leen yéene àjjana te àjjana yàlla wax na ne àjjana jannataani la mooy fii nga koy dund ko fële soo dundul fii àjjana boo demee àjjana da nga fay nekk di neer ndax xéewal ya fa ne bànneex ya fa ne tàmmoo ko ndax wa laxmi tayri mimma yastuun wa xuru inun ka amsali lulu il magnoon waaye jazaan bima kaanu laa yasmoona fiha laxwan wala taasiman ila qalilan salaaman yàlla bu mu ñum ko bi ci njëkk mooy bokk na ci yi mu njëkk def moom mi woote mooy at'imi ta'aama mooy yi ma fi fekk ñi sant Faal ak Meng bëgg nañ ndax jaañee ñi rek ñoo mën def lii mooy fexe na ba joxe ñam gaa yi bëgg at'imi ta'aama afsu salaama jàmm rek a war a jotaay bi am jotaay jàmm la wasil arqaama am na ñu jógee ñangal ñëw am na ñu diggee te ngeen ñëw am na ñu dëkk ci dëkk bi ñëw kon mbokk gi dugaat na wasalli bi lay war naa suñu yaamun mooy fexe nañ ba wax lu baax suñu biir yal na yàlla dool sutura yal na yàlla barkeel ñu ngi jégalu kàddu yi mu gudd mu gàtt dañoo ñëw ngir ñëw suñu sëriñ sant ndigal gi mi jox mi maam Moussa yal na yàlla fay la yéen ñi fi teew ak ñi bëggoon teew te teew yàlla barkeel rabbana ahtimim lana wala benn classe waaw تلك المذابات لم يتحول يانا وبين زمانية العيام جابنا تلك المذابات لم يتحول يانا راعا في سلاحه ومن زماني ووقت الأيام جابنا تلك المداوات لم يتعاول يا نبي إسرائيل سيدنا صديق عرفه إياه قل إنه من آدل النوم ومن زماني الآيات تلك المدامات لم قريش دار ندوتي تمام خوف الرسول ونجدي باسمه وبالزمان تلك المدامات من مر منهم خايلون على القل هذا لو ينن خل هذا دقل ينن الخل هذا تلقى خير قبانا ودواما الرأي منهم خايلون على القل هذا الخلافة سيدنا محمد الخلافة وادر ما دار من مر منهم غيرون له الخلافة أينا الخلافة تلقى خير الأمن والأمن
أنا والي كي يرد ذوي الأمانات منصور yàlla fay yonent yàlla Muhammad xam nga tur biñ ko tuddee lu ko mérité la moom yonent yàlla Muhammad mooy baatu al amin ndax nga dëgg Makkatul Mukarrama ñu fexee la bis bu ne daan nañ xëy di dajaloo ngir say pexe njëkkee nañ ko om lit fay nuural xaaliqi ijtamo lama fasa xabarul islaama fi limami jao ila ami جيما ليقتلوا من يبقى بيدا أنقي عاقلا لم يلم بقتل منصور صلت كف سلام سعيفة كشبوا يا ويل المتن فول نجكي موم نجكي موم نواجي ñoo yonti Yàlla Muhammad maa ngi lay yëgal ni Pape Gorgui bu ñëwee sa kër bul waxanteeg moom bul jinnanteeg moom bul defanteeg moom bul waxanteeg moom bàyyi ko mu bàyyi la wax ko ñu jël saaya ba bind ko daj ko ca kaw Kaaba ga Mansour ñi ne 2 ans ñi ne 2 ans et demi ñi ne 3 ans yamuñu ci nag mooy yitte bi lenn la donte màkk la ju doon a génn Makkatul Mukarrama wala ñu faagaagal ko bi njol màkk Jibril ñëwee ca moom wa ruuhu adinal muxtaari hijratu ne ko sa borom nee na bul toog bul faran tey amoo droit faran biir Makkatul Mukarrama ndax maa ngi lay yëgal ni say noonu préparé nañu yonent Yàlla Muhammad sa yitte nag dara muy faagaagal la Mansour njol màkk jàngale nu garaw mooy nit ki la bañ ba bañatu la te nëbbatu la ko te lam yor yëpp mu ngi ko dénk te mënu nga dem ak moom njol màkk woo Sidna Aline ne ko Aline ñoo bokk kaay tëddal ci néeg bu ñu la rey ëllëg ma ganti la àjjana Aline maa ngi la yëgal ni dénkaane yi diw ak diw ko moom bàyyi diw ci la bokk nijaay diw ci la bokk te ñoom ñoo ngi bokk ci kuréel gi ma bëgg a faagaagal mu njët digal mais dama la bëgg wax ni yonti saa sam ku ko bëggul mënoo ko tàntal yonti ku ko bëggul mënoo toog fu ñu koy tuddee yonti lim njëkk a def mooy dafa génn yoor dem kër Aboubacar Sadiq nekk Aboubacar ixrij bi man fil bayti Aboubacar génnal képp ku mu nekk ci biir kër gi Aboubacar wax xayra ahlika maa fil bayti njol màkk maa ngi la yëgal sama kër gi ku nu sa njaboot new fi ndax doom ju juddu tay te bëgg la ma bàyyi ko njol màkk alal ji sa alal la kër gi sa kër la njol màkk ni Aboubacar Sadiq damaa jot ndigal dama war a génn Makkatul Mukarrama mais Mansour Aboubacar yonti waqaloo bu ne ko ba yonti ne ko ba xam am nga koy àndal Aboubacar ne ko ba xam am nga koy àndal yonti ne ko tànn naa la yow Aboubacar Sadiq Aboubacar di jooy yonti ne ko looy jooy mu ne ko bég gi ma bég ak tànn gi nga ma tànn yow njol màkka te Mansour waa ji fool léppam biir màkk la moom Aboubacar Sadiq maa ngi lay yëgal alal ji biir Makkatul Mukarrama la am na fa lépp moom Aboubacar ndax bëri na kër gooy xool biir Makkatul Mukarrama xoolaat ko Aboubacar ay borom bëri na magasin booy xool Aboubacar ay borom Aboubacar ni njol màkk tey dañuy ànd génn Makkatul Mukarrama dem fi yawmi isnayni kaana al-xuruuju kama kaana al-duxuulu wal istiqbaalu fii numi ñu génn altine daw génn Makkatul Mukarrama balaaji maa ne xam naa la xew kaka dab xam naa ko lam ca daj xam naa ka fañ jaar xam naa ko waaye guddi na biñ départ génn Makkatul Mukarrama altine la ca mu dox nañ ba àjjuma jot julli juma wàcc na yool Makka julli na dem na waaye dara dàqul may miltu mu nawara alaaji Mansuur ne fa wayla Qurayshin is xalloo woodawoo min al-xurabaa'i xurri man kaana na'iya mu ne nit dina la jege fekk sori na la alaaji Mansuur ne nit dina la sori te ba mu la jegee yàgg na mu ne Makkatul Mukarrama Moustapha ñoom xamuñu cof kam waaye miltu mu nawara daan nañ xëy bépp bis yéeg seen kaw balcon yi ngir waaj ñuy wax kañ lay ñëw muy yonti Yàlla Muhammad kañ lay ñëw ba bis ñëw ñu wàcc bay dem naadaahum qaa'ilan xallaaqa jaddukumoo xaamoo ilayhi shiraa'an fi zilaahimi allahu akbar ab yahud ne ii moo tax Cheikhul Hadji Malick ku doy waar la xallaaqa jaddukum du maam na sa maam mën a béyaloon maam yi Pape Gorgui waaye xallaaqa feeñ na jaddukum seen cër bi di yonti Yàlla Muhammad ab yahud moo ko gis mais Mansour dara gënta garaaw li mooy am nañ problème ñaar ngi ñëw ñaar yi di ñëw kana njol màkk kan moo cay waaja waaye nag nit ku ne war nga nangu cër bi yàlla def ci waaji nga nangu ko islaalu seydina siddiqu arrafahum iyahu qul inno min afdalil lumami allahu akbar Aboubacar mi njol màkk mii
mu jël kaalam tàntal njol màkk moo tax ñiy bañ tànt yi di leen dee di leen gaañu léegi yàggatul mu tàntal njol màkk gars yi ne ñaar ñi kiñ tàntal mooy waaja ki tànt mooy soppe ba Alaaji Maane bokk na ci jikko yi gën a tedd nga nangu ci li yàlla def ci waaji bu yonent yàlla Muhammad iyaahu xul innahu min afdalil umam mu ngi bokk ci jikko yi gën a tedd moom Aboubacar sa jikko yi mu yore moom Aboubacar Siddiq ah xul iyaahu du Aboubacar wala njool Makka man soo moo dugal yaay sëriñ bi il faut naa biha iyaahu man soo yooyu lu ma ci xam loolu daa bokk ci waxtaan bi kon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy bokk ci jikko yi gën a tedd mais Mansour mooy njool Makka nag dugg na biir Medina Munawwara entré na kum dajal nga ne ko fii bu ñaan Medina fii moo tax Moustapha wàccal gileem bi Moustapha ne gileem bi dafa am commandement boo xam ne dafa am waaju ko yor muy dem di dem moom njool Makka ba gërëm gi rëpp Baay Laaji Maalik xam naa rëpp yi dafa def talaxlaxat ak alzamat moom njool Makka ni waadi atan jiraana ha billahi wal kitaab Mansour xool mais rëpp gi Baay Laaji Maalik dafa junj mooy benn rëpp bi nee na Pape Góor gi njool Makka fii mooy jàkk ji ñaari rëpp mooy bàmmeel baa ngi benn la dama goof Allah dama goof yaa ngi fi def Mansour axiru mu jëm billahi mais li gën a garaaw Mansour foofu laay daanele mooy man li ma gën a jaaxal ji nga Mansour lii dañ ci roy yonent yàlla Muhammad mooy Moustapha fekk na ba teenee bi mu nekk teenee bi ñu yéesee pourtant teenee bi histoire bind ni njool Makka ko mën waaw ndax waa asaabu ay katim ñooñ bi ñu fa jaare ñoo bind yëg nii mujjantal yoon dina fi dëkk dina fi jaar dina fi dëkki ñu may ko yonent yàlla Muhammad moo tax xaju fi mais Mansour yamu ca Moustapha di jaay li ko gars yi wax yëpp mu koy gën a dëggal muy taa ula may nii bax dal xatti man jaa una sallallahu alayhi mundiru roami Alaaji Maalik ko bëgg a waaji di nga salaatu boobu mu ne mu woo allahu akbar mu woo ñaari xale Mansour te moomoon terrain ba mu ji nekk si alal Aboubacar Sadiq mu fay moom njool Makka Alaaji Maalik sallallahu alayhi mundiru roami yàlla julli ci kii mu wàccee yërmande di yonent yàlla Muhammad yéen mënu ngolu yàlla nañu làmbi mbokk yi yàlla buñu yàqule yàlla defal suñu mbir way tawati way tiisi way aajo yàlla saafara bu déwénee yàlla nañu ko génne si biti mu yaatu su boobee ñu jàngale kan mooy yonent yàlla Muhammad ndax wa kaana faqman habibullahi mursiduna waaw Mansour yonent yàlla Muhammad yàlla jox na ko léppam des yàlla ji مزل عصامه وصليا يا إلهي وجزيا أبدا وعنا محمدا من مختار في القدام ينتبه قليل تدوير وجهه ليس كالزمان وطوله الوجه يا وصافة الشيء يا رسول الله وصلي يا إلهي وجدي أنا لننتبه عنا محمدا لنا مختار في العقيدة ومضننا من نور عرني قد زن نازيره إذا تعجل أن قد حاز شامل سجن وصليا يا إلهي وجدي أنا عبد مختار في نقيد خلل ينتبك أن في قبله ما أزوه بجاره ملاحكا وجهه جدران يلا نجي
سيد وسليا يا إلهي وجدي أنا أبدا أكرفت عنا محمدا لنا مختار في العقيدة ينتبي يا رابز الماء نور العالمين كما على ديائه يرى صدق ولا لا إله إلا الله وسليا يا إلهي وجدي أنا أبدا عنا محمدا المختار في العقيدة محمدا صلت الجبين ولا تنسب له قرارا أزج اهداك أخنا أبلاج يا رسول الله يا با وسليا يا إلهي وجدي أنا عبدا عنا محمدا اختار في العقيدة ينتبي وأنجال أدعاج العينين أكحال ينتبي ماصيل قدين بالله عرق الوجه من جملة مصطفى وسليا يا إلهي وجدي أنا عبدا أنا محمد مختار في العقيدة ينتبي أعجال أدعاج عينين أكحال كل خليل قدين عرق الوجه شيخ سيد العاجبا وصليا يا إلهي وجدي أنا عبدا عنا محمدا اختار في العقيدة ينتبي إن قلت أذنبت في التوصيف قلت نعم كل المقام له حق على يا رسول الله يا باخ وصليا يا إلهي وجدي أنا أبدا أما محمد مختار في العقيدة ما وهبت لنا ترتيب سيرته أيوة فهب لنا الاقتداء يا هادي التهم وصليا يا إلهي وجيا أبدا آمين أن محمدا المختار في العقيدة إن قلت أذنبت في توصيف قلت نعم كل مقام له حق بالله Sewla ji maa ne su may wax ci moom non jaadu na Mansour ni ko waa ji décortiquer saltul jabini wala tansub lahu qaranan azajju adabu ab la jël lokam lu hakam ay lay ak xalu asilu qaddayni anqul wajhi kaddu ku dem ba wax la bët na mel wax la tusngal ba ca ne wax la lex yi lex tax gam ratax wax la kanam la mel tëllul yow xaju fi leetu xadir rek wax leetu xadir insha Allah wax la non moo tax Siraaji Maalik yàlla ko yàlla fayal baba dama doon waxal benn mbokk ci man raa fil manaam fa sa yaraani xaqe mu ne dafa am sama il li muy laaj pour nga xam léegi weddatul xadis bi ngay xam ni boo gisee yonent ñu xam ne gisuñu yonent man ko loolu bu ci sonn buntu lëmb la Siraaji Maalik jàngale wax la cër për cër ni ñool màkka mel moom la ndax seytaane mënut a jël ay melo ñoom dañuy weddi loolu garaawul parce que ñoom dañ ñaan mën nga gis naar mooy tuutal nga yonent bi kon booy gis yonent bi sa bët bii boo ko gisee sa bët bii sa bëtu xol moo lay confirmer moom la moom nga gis dafa am loo xam ne ki bañ ba bañul wali sax am na wali yoo boo leen géntee doon si gisaat boo ko gisee rek nangu waaw xattuma asuma ki wax ni moom seytaane mënut a jël ay meloom ci dara
mooy ñi bañ ah waaw loolu la non wax na dëgg xaju fi xëy na dañul waxtaan tey mais diine ji dafa toll ñett Mansour dafa am ku laaj waxtaanal xam-xam mooy ki xam-xam ñor am koo xam dañ koy duma waaw dañ koy duma pour mu nag wa bi xayrihi jallabal wara ba léegi mu ngi am des fois gis koo xam ne boo ko dumawul wàññeeku ndax parce que bëri na tey li ci am lu ci bëri par parole ak ñu leen fay